garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel ñu defaree ko meññeet ak i reen jaarale ko ci laboratoire muy 100% naturel amul chimique amul effet secondaire mooy àndalaaburi dafay saafara yaram li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn tension ak diabète tere la mën dara sa kër biir bu tilim ñu war koo raxas stress ak sinusite ak allergie dara def ci melut ni àndala moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal bëri na ñu koy praté bëri na ñu koy toppandoor waaye du benn ngir asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk turam asalaam di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di wax Sénégal yal na fa jàmm yàgg si bakk seen naa sang-sang yi man Ouzin Keita sama première question mooy di kontaan si ñëpp di béggee ndax ma invité leen yéen journalistes yëpp ngeen ñëw indi seen caméra ma xam ne yéen xeebal ma benn yoon ndax tey si àdduna lu am baat loo mën a wax bu journaliste yi nekkul sa wet doo dem yéen saa ma crasse leen nag saaga leen waxal leen métti wala lépp mbile soo bis la de mbile bi dafa mbile suñu mbile bi dafa nekk mbile wax mu mbile dëmm la lekkante baa ngi si suñu mbile bi mu mbile bi nga xam ne mbile dëmm la lekkante bu ne lekkee ba nga set ñu gungale hôpital bu ne lekkee ba nga set ba nga waras ñu gungale hôpital àndoo hôpital di la ketal ñi mën a jàppal la boo dee ñii ni nag ñii ni gileem waa nit ak i noppam kenn mën kaa jënd mun ngaa jënd nag mun ngaa jënd gileem mun ngaa jënd oto waa nit ak i noppam kenn mën kaa jënd da doomu aadama nit yàlla suñu boom dafa def nit ñi bëri te wutee man si àdduna man tam muy commencé muy xeeb doomu aadama ndax yàlla suñu boom dafa bind bind jinne bind dëmm bismillah xaman buux benn café soo ko àggale doomu aadama bu gën a xeeb kenn si àdduna milliardaire ba boom alal bee ak ki dawal fas ak ki dawal vera lépp yàlla suñu borom la ki dem àddina ak ki dem safala yàlla moo tax yàlla moo xam boo gisee dof wala koo xam ne xelam neexul jàppata yàlla tax kenn xamul kan la afan la allan la tey Ouzin Keita dof bi ñëwul de tey Ouzin Ondisina moo ñëw jànguma de waat naan naa ndox bu ne lekk naa kër gu ne si waxin maanaam dugg naa fu ne gis naa lu ne kon doomu aadama nit du xeeb doomu aadama man yéen xeebu ma leen man si internet ñaata si internet ñoo ma woo ma ànd na ñoom doole leen may leen fit man ñaata si internet ñoo ma woo bu kanam émission xool ma site bi am na doole xool ma am na vie pour jàppale ko te yàlla tax kon tey ji si àdduna suñ aar bi nag dafa nekk kumba am ndey ak kumba amul ndey Wally jaar fii Sidi jaar fii Pape Diouf jaar fii Youssou jaar fii man kay xam kan laa gëm sama bopp man faala ma Wally faala ma Sidi Diop faala ma Youssou xam kan laa gëm ak sama bopp ak ki ma yëg ne moo ma sonal sama àdduna ki ma bañ damaa noppal man du ma soxla wax ginnaaw ndax bu na ko wax ginnaaw jàngu ma de lu waay commenté si Ouzin Keita lépp dégg naa ko taxuma daw taxuma xaddi man nit laa waa du ma nit laa si jëmm waa du ma nit ragalu ma daw ma dàndu ma xoktal ma defal mu ne liggéey nañ ma sëf nañ ma dugal ma ci kàmb waa tey Ouzin Keita mënoon na dafa yeewu ndax doomu bambar laa da borom bagage saa li ma bàyyi woon li nga xam dama kaa bàyyi woon moom laa toppaat muy sama wàll rawaan sama wàll rawaan tey Ouzin Keita tey dafa yeewu ana mu tey dem nañ ay artistes invité ma diigal ma dàkk ma toloxal ma ñaata la ma artiste du woo diigal ma ba si Wally Seck ba muy def para souvenir damaa woo invité ma damaa woo invité ma dem gaa ma rataal ndax yoon bi 30 décembre yoon bi dafa xatoon ba mu xatee ma dem tàdde sama warga def naa ko jënd naa yére dem naa Wally Seck wala yéeg ñu ne ma léegi xaaral ba Wally Seck yéeg bu Wally Seck yéegee après ma see live da koo xam ne man live fool naa si ndax daam fu ma jaar damaa jaar Salam Diallo mu teetal ma wan ma si yoon bi jaar naa live ma ko ma diwulat ma bëgg a live dëggante njaay mun naa live am naa baat bi am naa fit bi am naa doole bi am naa caaj bi at si da ngay xajam muy góor muy jigéen Njóogu Mbay ba ma demee mu ne ma Ouzin Keita après da ngay yéeg ma ne Njóogu Mbay ne man doo yéegan ñànku yéegan njole taal loolu mooy kumba amul ndey ak kumba amul ndey man nat wéeru ma si kenn bokkuma si groupe Wally
bokk ma si groupe Youssou Ndour xam nga si kan laa jàpp yàlla suñu borom bër bëri bi ki ma war a jàppale di nga ma jàppale mën nga ma may million waaw bu ma xeeb mën nga ma may milliard waaw bu ma xeeb man Ouzin Keita dama ñëw pour wax suñuy xeebaat doomu aadama yi man Ouzin Keita ne maa jàppe benn am ñoo xam ne ne maa jàppe benn escalier ku bëgg a yéeg war maanaam si gàttan jàppal ma seen benn sagal nit ku bëgg a yéeg sama escalier da ngay yéeg ànd Ouzin Keita boo ne Ouzin Keita ba am li nga am bu ma ko si kàmb gi noonu maa ko du nangu kenn gëm boppam dëggal boppam invité ma muy Viviane macha allah maa ngi ko nuyu à passage ma paree fii léegi dama koy ndëppal ci digg géej gi ñëpp xam nañ kuy Ouzin Keita tey ngeen gis nit mu tëgg si àdduna tey ngeen gis loo xam lu leen yéem te ngeen xam ne am naa rab wala aw ma rab wala borom bagage wa nekk moom borom bagage waaye yëg nga si àdduna boo dee doo yóbbaale or doo yóbbaale jamaa doo yóbbaale kër xam loo yóbbaale 7 mètres par kaal xanaa ak coton yu ne ñuux fépp fu pax nekk àdduna nga may dégg moo tax bu maa wax ma ñëwaat ci deuxième question bi Sénégal dafa tey bu may damay wax de dama lay song de deuxième question bi Adji Sarr Sonko xam nga da ngeen bëgg kaa te ñeme yàlla waaw bind leen maa ngi ñëw man da ngeen Adji Sarr Sonko du ma ci wax Adji Sarr laay waxal mu toog yam te xam ne jigéen la Adji Sarr jigéen nga Adji Sarr arrêtal Adji Sarr arrêtal Adji Sarr xam naa la bu baax a baax yënga ñi ma doon fréquenté Adji Sarr sama doom la woon ci dëkk bi xam naa lépp du ma kaay ma xam ñaar sama dof gi dama kaa sangoo de waan dama kaa nawaa sangoo ma ko de xam naa lépp dama bëgg Adji Sarr nga réglé Sonko yow Macky Sall ñëpp ay Sénégalais nen gaa madame Faye Sall sama yaay la du may wax dëgg ndax ba ñëpp na non moom dana wii kon dama koy côté boobu dama ci wax du ma wax pour far sa combat nga Sonko dama bëgg yow président yow Macky Sall ngeen nekk si jàmm boo nekk si jàmm Sénégal day nekk Sénégal day am jàmm ban dana xëccoo ba tey dee yaa ngi si dëkk ñi ñaa ngi dee dëkk baa ngi lakk accident bëri na si dëkk bi dama naan Sénégal coow yooyu dafa joxasoo coow yu coow dafa may jinne yu doore fu ne jinne yi ñoo jox su nit ñi fu ne jinne yi ñoo jox su nit ñi ak seetaana yi mën ngaa am sa xaaj di waxtaan ak moom yore sa paaka na ko dama lay jam far seetaana mun la jinne bi joxasoo la nga jam ko mu dee ñu ne kii dafa sax war a kaa yéene fekk jinne yi la dama bëgg Sénégal ngeen bàyyi xeebaate at si xeebaat doomu aadama yi ma sëñ dama Ouzin Keita waa Seck may la oto man leen waa Seck may na ma oto ma astafla man leen waa Seck diggoon na ma oto ñaari yoon xam dama si wax damaa xam ne maam ak oto damaa xam ne allah kudd add man Ouzin Keita damay nekk milliardaire allah kudd add fii laa ko waxee man Ouzin Keita ni dama bëgg gis Sénégal mu tëg ko loolu naa su man Keita dafa yeewu damay wax si àdduna bi fii Sénégal bu ma neexoon bu subaa jàmm sax ma neexoon bu subaa jàmm sax ma nekk milliardaire Sénégal ku mu neex nekk milliardaire ni ma nan la nee ma Ouzin Keita nan ngay def ba nekk milliardaire ma neexoon yéen benn journaliste bi nga xam ne moo neexoon sacrifice kii am sama milliard waa bëgguma bu ëllëgee ma yàlla suñu boom waxee allahuma ba yàlla suñu boom ne ma kii waaw man du ma sacrifice doomu aadama xam la ànd nit ma ànd nit te yàlla tax daf te yàlla tax man nag du ma xas waal du ma xas suñu du ma xas kenn ndax ku nekk nag ñoom sama gars yi nan waaye ñu nekk si entourage ñoo garaaw da tey ji Ndiogou Mbaye dafa naa benn vidéo xas ko ba mu raat maa ko def nëbb ma ko da Ndiogou Mbaye moom tey ginnaaw yàlla ma wéyee moom la mam Awa Seck noo ànd ba daw dara àndan fu ne noo mboppandoo gaa mas gën a nekk xale ñoom Ndiogou Mbaye na ma Ouzin Keita dama bëgg nga wéy da ngaa mën a wéy Salam Diallo jël ma teg ma chaque soirée saa bu wéyee deuxième partie damay woo ma ambiance ñu ñëw jóg ambiance comprends nga ko comme tey ji ma demee ñu may damay def ay affaire yooyu damay def ay reetaan ana mu tey ñoom ku ne nga may woo téléphone na ku ne nga may woo Ouzin Keita da ngaa ku ne nga may woo Ouzin Keita temps yi ku la sangat du affaire de ñaanu waajur la doomu aadama nit mën ngaa mel ni si àdduna ama ñaanu waajur nga bëgg ñëpp bu def kenn lu ñaaw man Ouzin Keita bu nekkee mos naa def nit lu ñaaw ko koy yan këpp sama kaw ñun bambara yi
buñ liggéey nit suñ kaw lay këpp waaw kun liggéey kun liggéey suñu liggéey xam lu ñuy def la ñuy def li may tëjee du ma tëj sax fu mu toll nii lii ay tem-tem la après dama lay may ku nekk ngeen laaj benn question ñu wax ñu dem géej ndëpp ji ma ndëpp Viviane. mais dañu bëgg nga wax ci li nga xam ne mooy Viviane bi parce que yaakaar naa moo waral li nga xam ne mooy. waaw Viviane dama invité Pawlish Mbaye pare maa ngi koy ñaan à passage visa am génnagul nag. ah génnagul. waaw visa am génnagul sànq dama doon jox sànq dama ko woon nag visa am génnagul waxuma Sambara bakki Seydina Mohamed waxuma pour wàññi ko wala dara visa am génnagul de Pawlish Mbaye àdduna xam nga Sénégal fii la mu toll ni ko baax nu mën a wax Pawlish Mbaye da ngaa bëri laa mel mën a wax cet baax di nga wax ba yàqu la sa bopp yàqu ma la nat ndax yéen ma la lu ñaaw ma la yéene lu ñaaw yàlla ma jiitu bakki Mouhamed yéen ma problème lu ñaaw visa am génnagul waaw maa ngi koy ñaan ne visa am génn si bakki Seydina Mohamed ba nga dem. est-ce que du xew bi moo tax xewul est-ce que parce que moom xew waa fan yii maa ngi koy xaw a rey de sànq Viviane wax na ko 2STV ne ko Ouzin Keita nga xaw a rey tey ba damaa jiw waaw wuy ma di wax at Sénégal Ndiaye ma kenn laajte ma kenn doon man Ouzin Keita maa dul ñaanati kenn oto naa may la oto yàlla suñu boobu bu lay dimbale da lay dimbali mu nekk nettale si yow nit du forcer dara man du ma forcer dara de en même temps damay préparer sama album maa ngi ko tuddee ngëñëm ma ko tuddee ngëñëm mais sa visa bu ñu lay may boo demee France mbaa doo daw. man lu may def sax yàgg naa tudd France. dañoo gis gars yi daw de. ma laaj 2014 fan laa dem 2014 Zénith ànd naa Wally Seck tukki ànd naa Youssou Ndour tukki ànd naa Pape Diouf tukki ànd naa Sidy Diop tukki at mu ne ànd naa fa tukki Viviane moo mujj gu sax maanaam daal moom ne gisagum nii te Vivi damaa bëgg pay damaa yëg mais lakkaat ay feem yu bees tàkk Ouzin Keita lakkaat biir Paris ay waay noble xam naa Olympia la bàyyi ma wax yenn saa dër bi day ñëw yenn saa samar bi yenn saa ne xoj de yenn saa may wax basaak can ñu may xoj waa garaaw amu solo samara bi ñoom nday ami ñoom Jean moo waral nga yor lii nii waaw mais Jean day ñëw de Jean day ñëw nday mi day ñëw ak ñeneen tey si mam jara tey sama rab bi tey seen yaay nay seeti mais Ouzin mi maam Njare Ouzin waaw dama gis nga sol kii bu rouge yor lekkat kii ko lii pour lan damay nëppali Viviane pour rab yi ñëpp ñëw bu ñuy ñëw rab yi ñëw ndëpp pour lan ndëppi pour indi jiite samay rab ñu dooleel Viviane may suñu saa bu ñuy tëgg saa ba fees da ba def gisee femme kon fu ma déggee say wax dafa mel ni yow da nga nar a àndaal ay rab foofu noonu rab yi ñu ngi fii toog am na kenn ku toog sa wet góor wala jigéen. non ku jigéen moo toog si comme ku xees pecc weex taal du gisoo ko de Sambara xool ma ya xanaa ma benn question xam nga ñuy seet ñëpp di duul di seet naan nangam sëñ bi nee na yàlla nee na kii nee na mënul dara ki mën dëgg-dëgg moo ngi nii seetalal galo. du ma seet ak kenn bu kenn ñëw seetalal galo. bakki Seydina Mohamed papa nen ndax xam nga ma waaw yow doomu dimbale yow. daam lu ma la waxoon ban la liggéeyee papa nen ban la liggéeyee man kat lan laa la waxoon papa nen dindi ma ko de ba nga ko liggéeyee loo ko waxoon yaa ko ay wax laa ko mu ngi nii liggéey fu ñu ko def moom xam na man xam naa bu nekkee damay fen papa nen weer ma jàllal nga wax non non Poko xam nga ñu xam Poko ban la liggéeyee lan laa la wax idaal yi waaw lan laa la mos a wax waaw loolu wax de gis naa ko bés da gis naa ko bés da nga maa wane man Ouzin Keita du nit waaw du ma fenantu du ma waxantu moo tax ku may toloxal yàlla dalay toloxal kenn du xeeb nit man ku may weer ku ma gumi sa toloxal ma bakki Seydina yàlla mooy atta yow wax ma sama rawande man yàlla maa bëgg ndeysaan soxla rafet def naa fi lu ne gis naa fi lu ne dara fag ma ñeentee waan tam def ma fi lu deful waaw def ma fi lu bon nag def ma fi lu bon nit nga dëgg-dëgg bi dinaan sànga demee da ko suñu nga naan kii bu ko yàlla jàppee fekk kooku xama lu ko yàlla xama ban nit la bàyyi leen xeebaa tey
Ousseyn mais Ousseyn sànq da nga dañu ni déggoon ñu ni da nga doon xeex ak El Hadj Diouf ci benn boîte. ah est-ce que mën nga ñu ñëwal ci loolu. wax ji ku ko wax ki ko def. ki ko def. waaw Diouf sama papa la sama xarit la xam nga Diouf nag wax dëgg yàlla xam nga bu ne papa ak doom am na jukko boo xam ne da nekk ci doom gi. Diouf benn jukkoom dama xaw am benn jukkoom ndax damaa nekk bañkat pànk naa waan du ma tooñ doomu aadama waa damay tooña bi Diouf sama papa sama xarit la Diouf dama kaa tuddee soirée ñëwul doon tamit anniversaire am ma fekk mu toogal moo Fatiga jigo ma ne ko papa si loo nekk mu ne ma may ma damay waxtaan dem ko ma fekkal ko wax ko moom ma toroxal ma ba ñetti yoon ah am naa sama fulla fayda mu nga ma miyoo ma si bu ma toroxal digg mbooloo ba ma toroxal dama maa jëm paaka bu ma ko ma toroxal ma robal ko vif nuyu ma ko ma toog taal mu ne ma jóge sama taabal indi ma seetaane loolu affaire bi loolu la waaw mu poñe ma na ma dama lay rey ma ne ko frappé tout le monde man ko je vais frappe waaw man ko je frappe tout le monde bu ne ma dégage si fatal si ma fii ma ne ko frappe ay waay bu ma torox li ma wax moom laa ko tontu troisième question bi tey mën naa may ñu ñëw ci aussi Modou délégué Amar ndax yow fan yi xeex nga nekkee ci réew mi ndax jot naa waaw waaye Modou délégué Amar da ngaa jot a war ak moom xeex bu métti si tamit sa kii fekke na ko Mara Niass ma bëggoon tamit nga ñëw ci loolu Mara Niass dama kaa woowoon tapas ko histoire bu rëy maa ko tapas ma ragaluma dara ak Sénégal Ndiaye ak si ñi nga xam ne koj ka di boole ay nit ñu ko koj man doo duma koj de koj kuy xeexal groupe de personnes kuy xeex groupe ni ku koy koj ak ci ñu koj di leen doo bokk maa ñoom de man bilaa nga ma vurit ma varat sa maam waaw Mara Niass dama koy mu woo ma pour àdduna mosu pour ñu juboo ñu dem si tamit saa dëgg bu préparé nan seen préparé wul ay seen caméraman pour jàpp Ouzin Keita doog ko ma bëgg a dee pour ñu filmer Ouzin Keita ba may dem dama ànd ñaari nit si oto laa leen bàyyi def sama poche pompe gaz préparé sama def sama blouson def samay carax préparé sol tubéy boo xam ne naa mën a taak naa mën a naaw daal man naa sama tànk bu sama tànk OFR naa mën a cëppee si oto yi ma préparé ma ñëw muy wax ñu àdduna ma samay wax ba sax kii pañe ma damaa pañe nag ba pare moom doon mbarak moom en même temps sama xel doon mbarak bif ma ki moo ñu di ma mbéj lat mayen ko ba si kaw teg ko suuf kan délégué woon déet Ouzin loolu yow yaa yanu délégué Amar bakki Seydina Mohamed bakki laa ilaaha illallaah bu la may FN la kon comme Ouzin Keita kon may dem Paris ma départ fi dem Paris kon yéen sama auto këpp du ma fen ku tee dafa mbéj la ma def dama def ba mbéj ma bokk moom mbéjam yenn ba si kaw teg suuf mu Ouzin day foo ñu ne foo wa man nit kaay ma xam ne ñaar man du Ouzin Keita yomb de mun ngaa bu ma xanaa lu may sens ma faxasalu daanu mun naa faxasalu moom daanu mun naa faxasalu daa nga toog sama kaw waaw bu ma daanu moom ma say jóg bu ma sippee waaw bu ma daanoo ba sipp sama ñaari tànk ba ñoddi la laaj ma ba may xeexa ñoom ndéggéey 2STV ñu woo camion si mi ñu bëgg maa si cip mi boobu da ngay laaj ndéggéey ne ko Ouzin Keita ba muy xeex 2STV ba muy xeex seen fecckat yi man si groupe ndéggéey laa ñu ko nekk xëccoo ba bëri ñu may xeex ba may xeex ci xëccoo ba ma def single bërëng bëri ko is ñoo ma dem ndàkk ma laay jaan jël ma yóbbu ma is joom ma dem is joom laay jaan génne bërëng bëgg mu toj àdduna ma fay at sëpp Ouzin Keita dafa ñëwaat yëngeen lu na Ouzin Keita bërëng bu njëkk ba loolu moo ñëwaat si Ouzin Keita seetlu léegi tay Sénégal TikTok boo génne mu ngi si Ouzin Keita kuy wax ku xalaat nga xalaat Ouzin Keita ay temps ne maa duggoon ci ne maa jël ay temps ne maa jëloon ne maa boole maa sama rawaan nañ boole sama rawaan gën a bëgg sama rab nañ jëloon boole ma te témb si kàmb kanaan ma comment la ko defoon ak si sauf ma liggéey ma comme kan la si non du wax ma pa pambay bu lépp PDC pambay du def loolu ay at ci mag ndax xam nga loolu at Sénégal ñëpp Wally Seck mi sax ëpp ma peut-être wax na ñaar tey ngeen yëg ma bëgg na caméra ay tàkk na ñëpp dégg leen ya xanaa ma Wally Seck ëpp ma pouvoir sama pouvoir la jël ba yëg si escalier moom jàll waaw dama bëgg ne portable bi tàkk xool leen ma bakki Seydina Mohamed sama pouvoir nañ jël yéeg jàll dama am pouvoir nee na dangaa jëloon ay butéelam garabam sottee ko waaw yaa ma ko wax waaw mos naa ko def si nit
Zénith moom maa jël maa sangoon sama garab waa teg garabam ma jël garab sangoo ko teg sama valise ñëpp na Ouzin valise boobu ma fay ñëpp ñun ñëpp kenn déggalu loolu def naa ko maa ko defoon lu muy wax bu lu peesoo moom dama bëgg caaxaan des bu jaxasay nekk waa groupe am waa groupe am doomu xalaat bi nekk si ginnaawam waaw Faramaan dafa Faramaan boo ma ñëpp de dafa am ay doomu xaraam ay hypocrite yu nekk si ginnaawam ñoo ma jaxasee moom waaw bu lu peesoo dama bëgg te yàlla tax bu gisee maa moom nan dëddale maa moom suñu dëddale boobu bu nekkee maa moom day dem bu toogee war maa woo xamoo Ouzin Keita day xaw di si moom bu jëlee yéen Ouzin Keita pour que Ouzin Keita da dëgg si moom dëddalu la bàkk seen naa mu met man da en tout cas li nekk si man sama liggéey bi yëpp laa jël samay liggéey man samay sëf samay sëf moom laa jël sànni ko ca xaj ana sëf ba li ma gàllankoor it dama kaa dindi bis ni ki tey damay préparé sama album def naa album boo 8 morceaux la mu ngi tudd Ngëñëm Ngëñëm am na wan tayra mbeda am na jazz ci am na jazz muy burus jazz bi doo ñu si may ñu xam lan dinaa ñëw am na burus jazz bi xam nga daal mooy burus am na burus am na opéra piris am na Bara Mbaye sa kisan bi moom Bara Mbaye sa du ma ko si boole waaw xebaata mooy Ngëñëm Ngëñëm wax ji am na moo sa sëñ Bamba waaw ki am na ki as gor bu jàppee dem na jëf te rafet fii du courant bi ko yor bu ko maas san lekk bi ne limbi coupé dina ko maas bu raaw xam nga raaw du coupé raaw du juum ma laaj ka may jaawal te na pot ndaa waaw damay wax waxin la waaw album bi man kenn ma koj moom kenn ma koj dama ko yoon koy damaa sànni sama entourage di nga àndal damay wax sa entourage damaa jël ay nit ay bes seen te yàlla tax jël 300 mu solon ebe sa ay nit sama kër dem na ma sama kër paaka ma jël bitee man tam yan ko ki ma jamoon wax dëgg yàlla du ma nëbb de tey Sénégal ngeen baa ma nag ki ma jamoon jam na ma de ba dara si naat waaye yënga kooku sama jam bu ma ko jam moo gën a garaaw maa dem ba kooku nekku daana commencé ba kooku dof ki ma jamoon ba ma jamee paye ba mu dawee ki ma jamoon daa dof xam ngeen ko seen bokk animateur la du ma wax turam xam ngeen ko du ma wax turam du ma ko waxee turam dama ko may bës di nga ebes nit yenn saa yi nga ànd bu nekk sa waay nga fa di nga ànd ni mu lay gunge nga ànd moom dëkk moom benn kër fekk ma nga lay préparé na nga sërëxal yenn saa yi ñoo ñëw di yónni ay nit pour mu ñëw sa kër pour xaritoo yow ànd yow pour mën a daan sa ndey baal leen ma rab bi mooy wax comprendre yenn saa loolu day am Sénégal yees da nga ànd nit boo àndal nit mu ne dama laa bëgg sa xarit laa di jooy boo soxla ndox ñu daw naaw bu la mën a sang na lay sang fekk ñu ngi lay préparé benn pax pour mën a dugal sa ndey si pax Sénégal bal ni hypocrite bal ni xeebaate bal ni yàq doomu aadama bu pare itam benn question dafa am ñoo xam ne dafa am artistes yoo xam ne da nga ànd na ñoom boo leen yéenee jàmm salaam boo leen yéenee jàmm salaam ngi yéenee jàmm salaam ñoom ñu ngi lay préparé pour jaxasale nit ñi pour jaxase askan bi man kay te ba mu siiw ba tey kañ laa génne bëri ko 2013 ba 2014 ay ñaata la léegi presque si 10 ans saju nga ne Ouzin Keita daan na saa bu génnee man soxla ma bëri sax xam laa soxla man succès laa xam laa soxla succès man succès laay def man du ma kuy fay mun naa ne kuy nëbbatu. léegi Ouzin dañu bëggoon nga def sa dernier kàddu. ñu dem par rapport ak ñu dem géej beeg leket bi ak li nga sol nii. li ma sol yooyu yëf jënd la yëre jënd laa sax damay nëpp beneen kàddu bi beneen kàddu damay wax di wax si kilifa yi ñu jàpp sama album bi. waaw si kilifa yi ñu jàpp maa ngi woo madame Faye Sall la grande dame sama yaay sama xayit maa ngi woo tam Dora Gueye mu jàpp sama album bi. bakk démb maa ngi nuyu Apas jabar ji papam dafa gaañu dama dëj ba. waaw Kaara papam dafa gaañu dem naa dëj ba. di wax ay kilifa yëpp ñu jàpp sama album bi di Massey Diagne sama xayit jàppal sama album bi di nuyu ñëpp di nuyu sama waa staff ku su ma ne Aziza
Mathias Jamil Elas di nuyu ñëpp am na journaliste yoo xam ne sax ay journaliste na ay animateur waaye en même temps nañ bokk samay staff suuf samay staff nañ bokk waaye nañ may jàppale suuf am ñoo xam ne ni mën naa jàppale du feeñ xam nga ñi ma mujjee xam ñooy gor ñi ma njëkk a xam ay dëmb nañ waaw ñu waxtaan li ma njëkk a xam ñu ma doon diigal li ma dal yëpp ñi ma njëkk a xam noonu li ma dal yëpp sama àdduna ñi ma njëkk a xam xamoon nit démb baax na de waaye nit démb tey nit tey dina gën nit démb am ñi ñoo xam ne hypocrite nañ ay dëmb nañ ay naafekk nañ ay baaru nañ wu di wax Sénégal bàyyi xew dama ku ñëw sa place yàlla suñu borom mooy jël nit def ko sa place muy ñëw xamu nit lu tax ban melukaan lay ñëwee sa place bu kenn xeeb kenn boo gisee dof sax mu def taatu neen jox ko tubéy mu sol jox ko mu lekk jox ko mu naan nga gis benn fas wala nga gis loo xam ne comme ay muus wala ay nangam wala ay xaj soxla ndox nga xam ne nen maan jox la ndox naan xaama kii ci aajana lu ndaw lay doon nit yóbbu la aajana yàlla yóbbu la aajana mu ngaa jud di woor di def lu ne fekk yàlla nga de yàlla yóbbu safara yàlla aajana xam nga yàlla lu muy def aajana geste bu ndaw ak xool yënga nit àddina nit àddina am ñoo xam ne nit àddina am ñoo xam ne ñoo ngi ci baar yi waaw mais Ouzin affaire bi moom guddi te da nga war a doon géej moom. géej wàccam. waaw géej bi lañuy xaar. maa ngi nuyu ñëpp di wax waajal fekk leen ma géej sama na looy daw am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dañ ñi dañu tuuti leen ñi dañu gàtt mu di leen jural kers am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro yooyu du lu ñuy lekk du lu ñuy naan pommade la ak liquide nga koy diw suba ak ngoon ginnaaw ñaar fukki fan ak benn mu màggal awra bi ndax awra duñ ko yokk muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax 100% naturel la amul benn effet secondaire